salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen tey nag ay bonbon gingembre la ñu indi gis ngeen ko noonu neex la def bay bëgg a dee bu ko defee ñu daal di am suñu 500 grammes gingembre ñëw commencé di ko xolli voilà gis ngeen ko gingembre nag comme ni ngeen ko gisee dafa naqaree xolli moo tax économe bi ñëw na paaka bi ñëw na mais souvent li ci paaka bi di mën sax kii bi économe bi du ko ci mën voilà gis nga ko bu ko defee dañuy daal koy jàppee noonu xolli ba mu set wicc voilà jaa ci rukk-rukkaat yépp bu ko defee bu ñu ko xollee ba pare lu ñuy def mooy ñëw raxasaat ko ba mu set commencé di ko dagg ay fine lamelle voilà fine lamelle yi nag jéem naa ko essayer ak économe bi mais jàllul donc paaka bi moo ko mën a def mais da ngay jël sa temps gis nga ko di ko daggate noonu doo yàkkamti ay fine lamelle rek nga koy def gis nga ko noonu voilà soo ko daggatee ba mu daj kapp li ngay def mooy ñëw def ko ci benn cin voilà boo ci defee cin daal di ciy def ndox boo sottee ndox daal di teg ci gaz bi étape bi li may def nii mooy que damay jéem a sàbbi jinjeer maanaam weex bi jinjeer bi weex boo ko tegee nii baxal ko weex bi day wàññeeku bu ko defee benn baxal bi su doyul bu dee ko ragal tàng da ngay def ñaari baxal voilà da ngay baxal segg tuur ndox boobu defaat beneen ndox baxalaat tuuraat soo ko commencé nag def sa suukar 200 grammes def sa ndox 200 grammes benn demi citron daal di teg nag bàyyi muy togg voilà gis nga ko nga teg togg ko ba ndox bi jeex tàkk comme ni ngay gisee noonu du dem caramélisation bu suukar bi cristallisé rek da ngay teggi boo teggee nag nga daal di koy sotti ci sa papier sulfurisé daal di ñëw tàccal ko bàyyi mu wow gis nga ko noonu mën na def une 2 heures wow mën na def une journée wow gis nga ko nii bu woowee koŋ ba taqatul ci say loxo say bonbon gingembre pare na neex la def bay bëgg a dee bari na ay propriété buñ ci defee suukar bu yem rek propriété gingembre bi dafay génn propriété yi ne xam naa ne moom dama leen di bàyyi rek ngeen wax ma yan bienfait le gingembre am ci commentaire yi lii laa leen indi loon bu leen fàtte abonné aimer partager merci d'avoir suivi.